jërëjëf. voilà ñu ngi lay nuyu bu baax tey sa teewaay ci Ngoundiane. fay naa leen bu baax sama teewaay ci Ngoundiane xëy na képp ku ma fi gis du la wax bu leet du wax bu leet Ngoundiane sama teewaay fii yàgg naa teew ci biir Ngoundiane rawatuma ci bésu tey bi Mamadou Gning li may njëkk a wax d'abord maa ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla yéen a xam li ngeen bëgg yàlla defal leen ko seet bi nga xam ne moom lañu nekk nii moo ñu indi fi yàlla mu am barke yàlla ñu am ci njaboot yu barke su passé loolu aussi vraiment kontaan naa ci yéen seen site bi seen télé bi seen rajo bi ndax lu tax ma kontaan di su nga ñëwee xëy na yàgg nañu déggante ñëw ba fii ngeen fekk ma Ngoundiane fekk ngeen ma foo xam ne vraiment neex na ma lool parce que Ngoundiane yàgg naa fi di ñëw yàgg naa fi it di am teraanga xëy na yàlla moo def loolu ci man rawatina it ci Sénégal parce que du ma waxati sax séeréer yi waxatuma ci ak lu lamb parce que lamb ci laa nekkoon ba bàyyi bëre may continuer di organiser ay lamb ba léegi nekk amateur nekk lamb nekk organisateur nekk lépp loo xam ne lépp lu ci lamb vraiment moo nekk loo xam ne daf ma neex bu neex kon donc su ngeen ñëwee laaj ma lu sama teewaay ci Modou Gning dinaa ci sawar a tontu lool ndax Modou Gning diggante ak Modou waaw. sama diggante ak Modou ci boppam yàgg nañu xamante parce que war na mot 4 ans wala 5 ans mais ñun yëpp maak Modou yëpp dañuy rëccu li nga xam ne moom dañuy yéex a xamante ndax teraanga bu ne mu ngi ci ñun te Modou nekk koo xam ne xale boo xam ne vraiment dafa nekk sama xarit nekk sama rak nekk sama jarbaat nekk sama doom jox ma cër lool macha allah kon donc su amee li nga xam ne mooy bésam war naa mën a teew fii kon donc teewaay bi mu fi teew sama diggante ak Modou lu sori la ci ñun nit itam nit yi léeg-léegi nit yi sorande fekk nag dañuy jégante maak Modou dañuy jégante lool parce que mënuñu am lu mot weer wala ñaari weer te woowante ñu laaj ma ci lan laa ne man itam ma laaj ko ci lan la ne kon nag su amee bés ma ñëw fii vraiment de kontaan naa ci loolu daal. tey loo koy conseillé tey en tant que ci tool bu mu nekk di wàllu politique. voilà li ma koy conseillé it mooy li may conseillé ay moromam xam nga man maa nekk koo xam ne même policier ak borekat ak leneen du ma digal kenn mu wax waxu saytaane wala mu wax bu ñaaw wala wax bu ñagas chaque jour moom lay conseillé parce que itam lamb ak politique dafa mel ni benn la dañu boole parce que duñu xaajoo ndax lu tax ma wax la loolu mooy tey ki nga xam ne moom la yàlla jox maire bi tey muy Mbaye Dione gis naa ko fi tey kon am na yoo xam ne suñu waxante woon lu ñaaw xëy na du fi ñëw wala suñuy rombande duñu nuyoo moo tax képp ku may conseillé ku dul Modou sax yar ak tegin ak respecté nit moom lay conseillé doomi aadama képp kuy doomi aadama parce que itam wax dañ ko war a wëdd te kenn xamul tey la ñu xam waaye xamuñu suba kon lépp looy booy politique sa kaddu na rafet ndax lu tax soo defee kaddu yu ñaaw wala leneen soo demee ba yàlla jox la mbaxanda bi su képp kuy def kaddu yu ñaaw dañ lay fay te loolu feentu da ngeen di war a feentu ci lu baax kon donc lépp lu ma koy conseillé daal wax bi li nga xam ne moom lay jublu nii muy kii bi muy politique bi wax bu ñaaw dal santuma ko moom ak keneen nag laa yemale képp kuy politique wala képp kuy bëre waxu tegin doomi aadama sax wax bu am tegin laay conseillé doomi aadama parce que loolu daal laa ko mën a conseillé santuma kenn parce que politique ay fan la rek kon nag nit ki itam su ngeen di politique waxante loo xam ne beneen yoon da ngeen di jota gisante ci yoon bi fu ne rus loolu jaru ko adduna jaru ko loolu daal laa koy